suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour. alhamdulillah rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida ñi ngi sant sunu borom bu baax sang yi di njukkal gaa yu baax yi di jël mboolem xeetu njuk yooyu di ko jaare ci sunu sang sunu kilifa sunu bunt bi nga xam ni mbooleem lu ñu xam ci sunu borom muy néew ak a bari yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ci moom la ko jaarale muy Cheikhuna Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru di ñaan yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem di ñaanal mbooleem njabootam yi faatu mel ni Allah Kéba Cissé yàlla yokk ay leeram te taasuñ ci barkeem di ñaanal sunu xalif Seydina Alioune Cissé yàlla guddal fanam lool te wéral ay cëram ba mboolem naal ak sémb yu mu naal ci liggéeyal yàlla ci toolu islaam ci daraje Cheikh Moussa keppaaram yàlla defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd koog moom di siyaara waa daara ji bu baax a baax a baax a baax di jël ziar boobu di ko teg ci loxo Cheikh Ibra Joxaane mu tegal ñu ko ci loxo sang bi Cheikh Pape Jong mu tegal ñu ko ci loxo ku tedd ki Seydina Omar ibnu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di siyaara mbokk taalibe yëpp di leen jox seen wàccuwaay te di leen siyaara kalimatu laa ilaha illallah di am mbégte lool wax dëgg yàlla depuis bi ñu yégee ni bés bii ñun jaam yu xeebu yii ñun jaam yu lott yii ñun jaam di ay tooñkat di ay fàttekat di ay moykat ñun lañ ko darajaalee wax dëgg yàlla dafa rëy ci ñun lool ndax pas-pas bi mateewu ko doxin gi mateewu ko waaye itam taalibe gi itam mateewu ko kon ñu gëm ni bu say jëwriñ jëlee ab bés muy bisu laa ilaaha illa di bésu yàlla darajaay la bés bi maanaam muy parrain dañ laa soññaat dañ laa ñaaxaat kon nag sang yaram bi soññee ak ñaaxaat yi yan bi yàlla na diis ngeen ñaanuñu mu diis lool waaye ñu am kàttanu taawu ko ba jëmale ko fi ko suñu borom gërëmee ba mboolem luy yàqu ak yàqe ak yàqule yàlla nañu moy mboolem luy sànke ak sànkule yàlla nañu moy ba mboolem mbébét yi nga xamante ni nitu yàlla yi fi jaar yëpp doon liggéey suñu borom subhanahu wa taala amoon nañu mbébét suñu borom mottalee ko ci jëmm yu xeebu yii mottalee ko ci daara masalikul jinaan lil arifina billahi waaye ak mboolem ko ànd ak ñoom ak mboolem seeni soppe di sant jël cant googu rek di ko jox Cheikh Moussa mu joxal ñu ko suñu boroom subhanahu wa taala tey ñaan yàlla gërëmee ca nam toll moom yàlla kon gannaaw mbégte cant googu ñuy feeñal xëy na dañuy saraa rek ci li nga xam ni moom lañ bokk muy kalimatu laa ilaha illallah li ci leeral suñu kéem kàttan ci liñ ci xam waaye itam li nga xamante ne rotee na ci yenn ci nitu yàlla yi nga xam ni seen itte ak seen pas-pas yëpp doon dara loolu fexe sëmbaxtël ak bëgg yàlla ci xolu jaami yàlla yi fexe yee jaam ñi ba ñu gindeeku ci seen boroom
mën koo jaamu gu sell jaamu gu mucc ayib moo tax ñu xàll yoon woowu di yoonu tarixa waaye itam di yoon ba jëm ca yàlla may wax saa su ne bu ñuy wax yoonu yàlla du croisement booy romb du ay rue ñu lay teg soo ko dajee ca moom ngay boo ko wanee ginnaaw yàlla réer la yàlla nag dimbali ñu bañ dajeeg koo xam ni li mu wax dafa leer dane lii ma yàlla yoor ci jottali xayrul alamin mu yor ko sama sang ba mu yor ma ko fii ci daaru loolu rek silsila bu gàtt la te leer te lam ca tegit bu amul woon silsila sax buñ ko laajee loo woote ak loo joxe mu ne ci laa ilaha illallaa woote kii mooy ñi ñëwoon doon revigoré jamono mooy ñi ñëw ndax li gën ci li yeneen ci seen làmmiñ mooy kalimatu laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ni tudd ci làmmiñ laa ilaha illallah moo ca gën wa ilaa mboolem lu waay di tudd ci làmmiñ seeni ni ko Cheikh Moussa waxe woon ni nujabaaw yi aarifina yi awliyaa yi ñoom ñëpp seen bàyyi ko ci laa ilaha illallah kon mooy tàmbali wilaaya ay tam mooy yemuwaayu wilaaya la boo xam ne baat ba mbëstal ndax mboolem nit mën a tudd ci fay wala wut laa illallah ci biir laa ilaha illallah man xawlika laa ilaha illallahu fii mu ne dëgg xam-xam ñu ngi ko dëxëñ ci baatub laa ilaha illallah honore ton engagement yow jaam bi yow disciple bi yow l'aspirant kon sunu waa ji wax dëgg yàlla loolu rek la ñëw doon yeesal si loolu la ñëw doon woote nee na ku yokk yaa yokk wàññi yaa wàññi kon nag baatub laa ilaha illallah xëy na ñu jukk ci rek yenn ci ay bayit yoo xam ni am na ay nitu yàlla yu ci wax te it fa mu mën a yóbbu jaam fa mu mën a yóbbu jaam ba mu amaat intimité bi nga xamante ne amoon na ko ak boromam démb lu ci waay mën a wax fa nga ca yem rek nga ca yem ba ci Seydina alayhi salaatu wasalaam peegul yàlla ndax yàlla amul kenn ku ko peeg kon ñoom lépp lu ñu mën a wax ci laa ilaha illallah rek li maam Cheikh Fall waxoon ni si ndax fam ne ñàpp ca guy ga loolu rek la ca xam keneen ku ñëwit wax noonu keneen ku ñëwit wax noonu waaye solo si fi mu nekk dëgg mooy jaam bu nangu nga tabbal ci moom nga jox ko kalimatu laa ilaha illallah loolu laay wax ni connaissance directe la jaam bi ak boromam bépp jaam bu ko jël yeewoo dëgg ja bëgg jaratul sax ñu koy soññ jéeg moo koy soññ laa ilaha daa am dund boppam laa ilaha illallah daa am maanaam tëbb boppam bu muy jaam bi alamatul xubbillaahi hubbi zikrillaahi bëgg yàlla mooy bëgg turu yàlla boo di zikrillaahi haza wa jalla mu ne am bañ yàlla turu kon lépp lu mën a am ci jaam bi bu ci laa ilaha illallah bu ko laa ilaha illallah lay taayee mu yee ci mu ak bëgg lépp lu mu bëggati ci suñu borom dina ko am ndax lépp lu am nit bëgg te dofu ci boobu ak bëggam dafa des moo ne alayhi salaam waxoon ni dee leen tudd yàlla bañ jàpp ni ay dof ngeen loolu Abu Hurayra nettali na ko kon foofu li ma bëgg a wax mooy laa ilaha illallah mooy waral alayhi salaam waxoon ni man lam yulat maratayni fa laysa minna
judduwoo ñaari yoon fa lay sa min na mu ne bokkoo ci man. dëgg la naam alayhi salaatu wasalaam géej la woon ngoo xam ni laa ilaha illallah moo ko soppar ñi ndax judduwul xam ki nu ko téeree nettale waaye daa juddu dem jaayante ak boromam namm boromam di ko gëstu di ci xalam di ci xalam di ci xalam doonoon ku réer yàlla gindil ko boppam mu dema dem ba mboolem loo xam ne ay maratib la maanaam ay martaba ay maqaama ak darajaat ci laa ilaha illallah maanaam ascension spirituelle bi mu amoon dem di dem ba jibril mi mu ànd ndax képp kuy laaj da ngaa xamul ba mu ànd ak jibril di laaj lii lan la mu koy leeral lii lan la bi mu demee ba leer tabbi ci moom laajatul lii lan la ndax ñun ñëpp ñoo ci bokk yam yaay lii lan la papa lii lan la kii kan la waaye jamais nga ne man lan laa man kan laa te loolu mooy ëpp solo ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee à chaque fois dafay bëgg a camper sa curiosité spirituelle loolu mooy waral à chaque fois muy interroger wu di poser ay questionnement yooyu nag yi ci jiitu mooy man fan laa jóge ni ko dualiste yi di waxee ruux ak yaram am ñu ne lépp lenn la système la rek am ñu ne li ñu tuddee le corps muy la masse est égale à l'énergie te énergie boobu lumière la ñu ne jëmm ji ngay gis sax maanaam ñu ne lumière la du matière lumière la ñooñu foofu lañ taxee foofu lañ déggee maanaam mooy nit système la rek ñii nag ay dualiste lañ ñu ne yaram ak ruux bokkul kon jàmm bi bu ñu bëggee camper waxtaan bi ci lii tax jàmm bi mën a jug am volonté de recherche dem di seeti boromam day am lu koy gàllankoor souvent damay wax ni nous avons tous peur d'aller à la rencontre de nous-mêmes d'aller à notre propre rencontre doomu aadama dafa ragal dajeeg boppam wëri boppam su ko defee nag moom yàlla bëgg jaam bi delsi ci moom moo tax muy bëgg jaam bi di interroger wu man maay kan fan laa jóge man maay lan fan laay dellu fii ma nekk fan la réponse à ces questions moom mooy waral muy delluwaat di xam dëgg-dëgg moom cosaanam lan la ndax yaram dafa am lu ko composé mu am fu mu bàyyeekoo lenn lu ci nekk am fu muy dellu ruux gi am fu mu jóge am fu mu bàyyeekoo waaye itam am fu muy dellu su ko defee nag li mën a avoir ak être li nga am bokkut ak li nga doon te li nga doon moo lay permettre nga mën a identifier wu sa bopp ci suñu borom moo tax doomu aadama warul di identifier wu ci lim am waaye dafa di identifier wu ci boromam identification boobu nag mooy permettre à chaque fois maanaam muy am éveil spirituel muy def prise de conscience di mën a xam ne moom mii yàlla bind ko ngir lekk ak naan rek ni ko mala yi amee ndax dafa am règne minéral animal végétal am règne humain te boo xoolee alayhi salaatu wasalaam moom Seydina Muhammad yàlla tarbiyaam fi mu ko jaarale yépp ci yooyu la ko jaarale dugg na ci àll bi ci doj yi la nekkoon c'est les minéraux di liggéey ba mën a communiquer ak ñoom yàlla jëlee ko fa yóbbu ko ci àll bi chez les végétaux muy liggéey ba mën a communiquer ak ñoom yàlla jël fa jëlee ko mu daje soxna Xadijatu mu jël ko di ko sàmmloo maanaam mu yóbbu ko ci règne animal bi muy di communier ak moom ba yàlla ubbi ko yàlla ko léegi nag demal ci nit ñi nag balligh maa unzila léegi nag reñ yooyu nga xamante ne ay jaarwaale ci nit ki loolu ay ruux la yu dund ci doomu aadama ndax gàncax ku ne xam ne nit bu feebaree la muy naan garab la gàncax la xolam bi ni muy tëggee di battement cardiaque bi ni muy demee ak deret di ko tëgg muy fudd ku ne xam ne loolu mooy bàyyi ma mooy luy yëngu rek luy yëngu
loolu nag yàlla ne ko léegi da ngay génn dimension être humain ñëw ci dimension être divin mooy nitu yàlla. moo tax léeg-léeg nit ñi dañuy bëgg a nax naan nitu yàlla yi yow war ngaa laaj sa bopp yow nitu kan nga yow nitu kan nga nitu seytaane nga nitu àdduna nga wala nitu bakkan la wala nitu lan nga. su ko defee nag moom alayhi salaatu wasalaam bi mu demee ba am ascension doon fréquenté Jibril yóbbu ko ba mu fréquenté suñu borom laajatul dara ndax lépp dafa mbëbëstalu yegsi ci moom muy xam-xamu xam yàlla ci la gindeeku ci borom inaa fatana laka fathan mubiin yàlla gindi ko ubbi gu biir la grande ouverture muy fatul akbar gindeekoom googu nag moo permettre mu mën a xam nit doomu aadama yàlla ne ko nag njariñ li dëgg mooy li nga gënee nit ñi muy leeru yàlla bi nga gënee nit ñi demal def ko ci jaam ñi te leeru yàlla képp koy dox moo gën ci yow loolu rek la doon transmettre jaam ñi di leen enseigner di leen enseigner yàlla ngir ñu mën a delluwaat ci seen borom dëggi-dëggi dellu mën a doon ay jaamu yàlla yu sell loolu nag benn tarixa képp la xalloon mooy tarixatu laa ilaha illallah mooy islam kenn mënut a wax islam te waxoo laa ilaha illallah kenn mënut a wax laa ilaha illallah te waxoo tawhid moo tax Sëriñ Tuubaa laakinnama tawhidu xayrul zuxri lil shaxsi fil xabri wa yawmin nashri gën di yóbbal ci jàmbi ci biir bàmmeel ba ci bisib dekki ba mooy tawhid kon tawhid boobu lay alayhi salaam doon def ci jaam ñi mu àndaloon ci yàlla di leen tarbiya di leen wommat di leen yóbbu ci seen borom moo tax mu ne l'homme est souvent influencé par celui qu'il fréquente mu ne kon choisissez bien vos fréquentations car fréquentation est égale à contamination kon doomu aadama dafa war a xam bu baax ñuy fréquenté moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee ci tarbiya jamono daf ñoo jox laa ilaha illallah bëgg ñuy fréquenté yàlla ndax ñi ñuy wooyee xel xam maanaam mooy psychologue yi olof naan xel xam dañuy wax ni doomu aadama bu dee jëfandikoo benn baat di ko tudd lu bari day dem ba baat boobu day bokk ci moom baat boobu dafay dem di dem ba day dem ba moom day doon baat bi moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ni mbir mi nekkul ci xam tur wi waaye mbir mi ngi ci dem ba doon tur wi mu ne mbir mi nekkul ci xam tur bi rek turu yàlla maanaam mais mbir fi mu nekk dëgg mooy nga dem ba doon tur bi doon jëmmi tur bi te loolu xam-xam képp moo ko mën a may jàmm xam-xam boobu nag nekkul lu ñuy jàng xam-xam boobu nag nekkul lu ñuy for ci ay téere ndax laysa fi kutbi hilmun innamal hilmu fi sudur rijaalillaahi téere ak kay xam-xam nekku ci xam-xam mu ngi ci dënd rijaalullaahi ci dënd góor yàlla yi góor yàlla yooyu nag yàlla baaxee ci jamono kenn koo xamante ne moom la ñuy woowee Cheikh Moussa Sy Ndaamal Daaru bi mu ñëwee benn baat képp la yëkkati te loolu mooy wane ni l'authenticité de la religion musulmane maanaam mooy islam li ko dalee ca Adama ba fi Cheikh Moussa di wootee ba fi ay njabootam di mujj di jot ci leer gi di ko jottali benn diine boobu képp moo fi mës a nekk te mooy islam moo tax nag islam boobu nag nekkul ci xar du xar a koy woote ndax li fi yàqu xar defu ko fi wala ci beneen fànn li fi yàqu bëy defu ko fi li fi yàqu muus defu ko fi li fi yàqu ay doomu aadama ñoo koy defar ñoo ko fi def waaye itam ay doomu aadama ñoo koy defaraat jant bi fa mu daan fenkee ba tey lay fenk fa mu daan sowee lay soo asamaan si fa mu nekkoon la nekk suuf si fa mu nekkoon la nekk kon ana lan moo yàq jamono bañ a jamono dafa lëndëm xekk saa ñàkk xam yàlla moo tax ne ñàkk xam yàlla boobu nag ay nit ñoo koy def ñooy réeree yàlla waaye ay nit it ñooy xamle yàlla moo tax may wax sànq ni yoonu yàlla la Cheikh Moussa waxoon sama sang ba su beroon yoonu boppam ma topp ko ndax xam naa ne fu mu aw yoon la ma ne kon ma ne wax jooju boo ko déggee lam lay tegtal mooy kon ku bàyyi Sëñ Tuubaa bàyyi yoon bi ku bàyyi Cheikh Tidiane bàyyi yoon bi ndax koo xamante ni bu beroon yoonu boppam nga topp ko kon kooku mooy yoon bi Cheikh Moussa itam su beroon yoonu boppam ñun ñu am fulaay toppi ko ndax xam nañu fu mu aw yoon la kon gëm nañu Cheikh Moussa mooy yoon bi kon loolu nag
li muy tegtale mooy doomu aadama moo mës a nekk le lieutenant Dieu sur terre, le lieutenant Dieu sur terre. moo tax mu ne ces chemins spirituels sont comme des aéroports d'importance diverse. maanaam tarixa yi wala bërëbu nitu yàlla yi dañoo mel ni aéroport yoo xamante nit ki day ñëw jël vol pour rejoindre son propre orbite. ndax kenn ku ne bi nga ñëw ci sang bi mu ne si ces lieux sont vivants, maanaam moom moo lay jox jëmm ak forme. am beneen juddu boo xamante ni yaa ngi juddu ci alamul barzaqiya. juddu googu say jëf sa code génétique spirituel maanaam moom mooy jëmm ja ngay solo foofu te jëmm jooju mën naa bañ a nekk sa jëmmi nit. say jëf sa pas-pas say jikko mooy lay mooy mbubb bi nga xamante moom ngay sol barzaq. bu leen al axir nag nga xamante ni seen temps sarmadal la faaw la éternité la foofu ñaari dund yi ngay boole moo la jox sa jëmm ja ngay am foofu mu nekk 3 dimensions yu nekk ci benn réalité. su ko defee loolu la yéen di wax ni képp koo xamante ni judduwaatoo bokkoo ci man te yàlla sëmbaxtal ci dënnam mboolem xeetu xam-xam yi. ustaas bi ci koñ bi dëgg la naam day liggéeyal yàlla ci abba jadda la toll. sëriñ daara bi alxuraan la am fa la toll ak keneen ak keneen ak keneen kenn ku ne am nga loo téye waaye nag nitu yàlla yi nag la taxoon yéen alayhi salaam wax ni al ulama warasatu anbiyaa yi waaye inna rasul hilman loolu ma ne du lu ñuy jàng ña ko donn nag ci loolu lañ ko donnee mooy xam-xamu tawhid xam-xamu wéetal yàlla xam-xamu marifatu billahi. loolu nag mi ngi juddoo ci baatub laa ilaha illallah moom la jaam bi di jël ci ndigal di ko liggéeyee ba yàlla soppi ko léppam muy yàllaay kese. kooku mooy gis yàlla, kooku mooy xam yàlla, kooku mooy yegg ci yàlla, mooy yegg fu yegg sax yeggul. ma ne kooku mooy yegg fu yegg sax yeggul. su ko defee nag kooku moo mën a jaamu yàlla, kooku mooy abdillahi, kooku mooy ibadu rahman. seen dund gépp xaaloo salaam mooy jàmm mooy yàlla. kon lii tey mbokk taalibe taxawal fii dafa bokk ci dund ibadu rahman yooyu. mooy woo jaam ñi ci lan ci baatub laa ilaha illallah. ndax alayhi salaatu salaam dafa wax ni kuréel bi ñuy tuddee yàlla, bërëb bi ñuy tuddee yàlla, ni asamaan si di leeralee suuf si, ni jant bi di leeralee suuf si, kuréelu zikrullah yii ñu taxawal sànq noonu lay leeralee asamaan. mu ne am na ñoo xamante ne ay malaaka yu yàlla bind uniquement pour ñuy wër géewu zikrullah yi. buñ ko gisee daal di wootante ne yàlla sa jaam ñi daje nag say jaam yu lay tudd di la màggal di la kañ. mu ne leen lan la ñu bëgg ci màggal gi ak kañ gi, ndax àjjal lañu bëgg wala safara lañu ragal. mu ne bu dee àjjal lañu bëgg de xanaa su ma leen ko wonoon dinañu gën a farlu. mu ne boo leen ko wonoon de duñ ci deñ. mu ne bu dee safara tax ñu taxaw di sikkar ndax ragal gi ñu ko ragal, su ma leen ko wonoon de kon dinañ gën a góorgóorlu ci sax ci sikkar. kon la muy tegtale mooy la alayhi salaam waxoon ne bu ngeen demee ci toolu àjjana yi na ngeen wuti ci meññeef yi. biñ ko laajee yaa rasulullah naka la ñuy dundee ci kaw suuf di leen ci toolu àjjana yi, mu ne mooy bërëbu zikrullahi. moo tax ma ne Cheikh Moussa dund waa àjjana lañ jox. ndax lu waay mën di def ay la yéwén, lu waay mën di def bu dee julli bu dee ñëwee nga wàcc ko, bu dee koor bu dee ñëwee nga wàcc ko, bu dee asaka ak màcc bu dee ñëwee nga wàcc ko, ba mu des laa ilaha illallah. Makka ngi nii, corona baa ngi nii tey Makka dafa tëj kon ajatuñu dajetuñ ci jàkka yi, waaye ndax tax na ñu ne yàlla ne bu leen jaamu yàlla, te loolu ñu ngi ko tuddee ay jaamu yàlla. kon buñ ko defatul ndax kon li taxoon muy suñu raison d'être ndax ña nga ca déedéet. moo tax kon xam-xam mooy jaamu yàlla. moo tax ku baax ki waxoon ne jaamu yàlla jarul wàcc sa kaw lal. waaw ñu xam nag ban lal la. su ko defee kon loolu mooy njariñ li nga xamante ni jëwriñ ji woote fii mu jëwriñ aale jëwriñ Pam Ndiaye teraanga la yor. ndax samp bés ne kaay leen tudd yàlla jaam ñi di ko dégg ni ko xadis ba waxee ne ña koy dégg sax jël ko yóbbaale. ndax léeg-léeg ngay sikkar nit romb jël sikkar si rek yóbbaale dem ak moom.
mu ne ñooñ sax dañoo dugg ci njéggalub suñu borom subhanahu wa taala. kon wax dëgg yàlla solution jamono wala ku bëgg a liggéeyal jaam ñi delloo leen seen borom bañ fàtte seen bopp. ku bëgg a dimbali jaam ñi da nga leen di delloo ci seen borom bañ fàtte seen bopp ñoom te la ñuy delloo ci seen borom mooy kalimatu laa ilaha illallah. moo tax alayhi salaam waxaat ni addaawu zakkaati abdaani ka xawli laa ilaha illallah. mun ne génne leen seen asakay yaram ci tudd yàlla te góor yàlla yi foo leen fekk ñu ngi taxaw di sikkar. mu ne génne leen seen asakay yaram ci taxaw di tudd suñu borom subhanahu wa taala ci tudd yàlla. su ko defee nag kon loolu lañ cay déggeewaat mooy kuréelu zikkar yamut ak dara. yàlla li muy gën di bëggee ci kaw suuf li Cheikh Moussa waxoon ni àdduna ju tukki mooy képp koo xam ne bu demee ba ku xam yàlla nekkoon di ko wootee mu ne boobu àdduna tukki na. kon loolu war nañoo laaj malaaka yi xadis dafa wax ni bu ñu xëyee suba ba ngoon te tudd ñu laa ilaha illallah tudd ñu laa ilaha illallah mu ne asamaan ak suuf tampaloo. waa ki nga xamante ne nag taalibeem yëpp dane li ma bëgg mooy buntu kër gu ne ngeen taxaw lu mel nii jëkkati baatub laa ilaha la ca kaw mu ne kooku kon bu asamaan ak suuf laalewul kookoo tax. ñu xoolee logique pour logique bu asamaan ak suuf laalewul ak jëmm jooju moo tax. kon su ko defee kon cant ak ngërëm lañ ko ameel te bu fekkee suñu borom dafa wax ni laa ilaha illallah kàllaami wa anna huwa man xaalaxaa daxalal isni wa man daxalal isni aminal min iqaabi. laa ilaha illallah mooy sama kaddu man yàlla maay laa ilaha illallah. képp koo xamante ni maa wax nga laa ilaha illallah mu ne dugg nga ci sama sange man yàlla lii yàlla ko wax. kon nag kaaraange dëgg ma nga ca suñu borom sell dëgg ma nga ca suñu borom yiw dëgg ma nga ca suñu borom. kon nag dellu ci yàlla dafay lu war rawatina jamono jii ndax Sëñ Tuubaa waxoon na jii jamono mooy jamono ju gën a yées ci jamono haza aqbalu zamani. su ko defee kon ni ko góor yàlla yi leeralee ci seen i bind ci laa ilaha illallah wax ni mel ni Sëriñ Tuubaa te alxuraan dëggal ay waxam wala alxuraan seere ci ay waxam. waskur rabbaka fi nafsika tadruxan wa fi xitan wa doona jëxli min al xawli waskuru li askurkum yii yëpp dafa ñëw di seere baatub laa ilaha illallah. tuddug jaam bi ci boromam ak tuddug borom bi ci jaam bi. tuddee ma tudd leen bu ngeen ma tuddee ci mbooloo ma tudd leen ci mbooloo bu gën mbooloo bi ngeen ma tuddee. wa man yasu an zikri rahmani nu xayidu lakum seytaanin fa huwa lahu xarib. mu ne képp koo xam ne doo tudd yàlla doo ko fàttaliku doo tudd yàlla doo fàttaliku yàlla ci sa làmmiñ wala ci sa xol mu ne xamal ni seytaane mi ngi ànd ak moom. kon ku bëgg seytaane sori la mu ne taqool ak tudd suñu borom subhanahu wa taala. kon moo tax kon bërëb bii sañ nañoo taxaw xas ni seytaan amu fi cër bu wér ndax bërëbu yàlla la bërëbu laa ilaha illallah la. su ko defee ku ci mel ni Cheikh al Ibrahima Niass wax na ku ci mel ni Cheikh naa Cheikh Sadbou wax na ci ku ci mel ni jàmbaar ji nga xamante ni ay mooy borom mayi tumuranke muy Seydina al Asan Salaam wax na ci laa ilaha illallah. mu ne suru arme moom Cheikh naa Cheikh Sadbou mun na xillalun tukraar mooy laa ilaha illallah bi ñuy baamu saa su ne mooy sunu arme. kon adduna dañ fee ñëw li waa ji wax ne adduna boo ci bëggee mucc da ngay bëre ba xëy dee. kon nag adduna fekk na faa ñëw ngir xeex benn arme nga yor te arme bi ngay xeex du yàgg sa morom waaye yàgg sa bopp la. doomu aadama boppam rek mooy kiiraayam moo léegi ñun nañ gëm suñu bopp mu ne déedéet nañ gëm yàlla. parce que soo ne gëmoo nit bul fàtte ne yow ci nit ñi nga bokk kon bul gëm sa bopp gëmal yàlla
loolee léeg-léeg seytaane day dugg ci prox ndoll yooyu ndax sëñ Tuubaa nee na bi ko góor mag seytaane jubee daan na bu kenn dox sama diggante ak moom nee na sëriñ Tuubaa ne doxal naa sama diggante ak moom ak yàlla mu ne ko yow da ngaa yeew mu ne dama doon séntu sag bàkk wala sag am fit nii bu kenn dox sama diggante ak moom loolu la bëggoon sëñ Tuubaa wax bu kenn dox sama diggante ak moom waaye sëñ Tuubaa jël la ma waxoon ne afawtu anni ay daay turan hi waji man jéggal naa jaam ñëpp ngir jëmmi ki dox sama diggante ak ñoom muy suñu borom kon ku bëgg yàlla jege yàlla ku bëgg yegg ci yàlla taqol ak laa ilaha illallah mu ne kalimatu maa xaalaha xattun shaqi ku naruta texe doo wax laa ilaha illallah kon yéen xaadir yi seen sëriñ seen assesseur moo wax loolu mu ne laakinnama faasat biha kullu taqi mu ne wóor na bir na góor yàlla yi texe yépp dañoo jël laa ilaha illallah di ko sikkar di ko tudd ba mujj yàlla bëgg leen kon yàlla fa muy ca la muy bëggee jaam mooy jaam bu bëgg yàlla jaam bu bëgg yàlla yàlla bëgg la ndax ku dox jëm ci suñu borom dox jëm ci yow waxin la mu ne rijaalun laa tulhihim tijaaratun wala bayhun an zikrillah mu ne bu leen deñ mukk di jaayante ak commerce di wax laa ilaha illallah mu ne zikri illaahi lii xulubi xuutu isan taqat fa innaxat tamuutu mu ne zikrullaahi mooy dundal xol di ko alimenté ku ko dul tudd ku ko dul def sa xol day mujjee dee kon nag ñu baree bari la alxuraan war rek kallaa bal raana ala xulubihim maa kaanu yaksibuun kon ñu bari loolu rek moom moo leen dal Seydina Asan Salaam mu wax ni laa faaxa ismun bi asmaillaahi bi lafsi laa ilaha illallah mu ne amul benn tur bu gën a màgg laa ilaha illallah mu ne fa kaana zikrullaahi yurzi ni xam mahal hulaa wa rahmatan kasal karam mu ne tudd turu yàlla boobu da lay yóbbu ci yegg ci suñu borom jox la tedd nga te defal la yërmande yàlla kon li ma wax sànq ne ibaadu rahmaani ibaadullaahi yërmande képp lañu doxee ci kaw suuf mu ne laa ilaha illallah loolu lay def ci jaam bi moo tax sànq ma lay taay sama wax ni ñoom ñëpp seeni wax lépp luñ ci wax rek am nañ lu ñu bàyyi lu yàlla teel boppam kon ñun ñuy ndaw li ñu war mooy ñu gën a góorlu te wuy si Cheikh Moussa ci fi mu ñu woowuñ ci askan woowuñ ci judd woowuñ ci xaalis woowuñ ci àdduna ci yàlla borom jaam ñi lañu woo ndax bi ko Cheikh Mbaye Seck radiyallahu anhu te boobu ne ko xettali jaam ñi mu ne waxal jaam ñi dañ ma wuy si fi ma leen di woo parce que fi Cheikh Moussa di woote foofu rek la njariñ nekk mooy ci yàlla feneen fu dul ci yàlla njariñ amu fi kon ñun nañ takkaat laxasaay yi góorgóorluwaat gën a ëmbat yërmande ci jaami yàlla yi ndax alxalqu kulluhu mazahirullah mi def yëpp si njaboot suñu borom lañ bokk kon amul lenn luñ ci def ay sette di sànni di téye di bàyyi waaye nañ jàpp yàlla ëmbal yàlla yërmande gi nga xamante ni moom la sunu jàmbaar ji am moom Cheikh Moussa xameetul woon doom ju mu jur ak taalibeem xameewul woon ndax lii dal ñenn ñi ci leneen ci feneen dañuy jël doomu jàmbur yóbbu ci àll ba jël seen doom yóbbu mu jàngi te bu fekkee li nga bëggal doomu jàmbur moo nga bëggal sa doom kon ñoo war ñoo wuute fa ñuy nekk ndax bëgg gi leen rek la war a doon mooy xettali leen ak yërëm leen ngir jëme suñu borom kon nag yërmande dëgg loolu képp la kon ñi ngi guddal su ko defee loolu rek la ñëw nañ ko jukki partagé ko ak mbokk taalibe yi di tuubaat bu baax ndax njortu ñu woon ni sax xëy na dinañu ubbi waaye sant nañ ci yàlla. suñuy jaar jaar daal dañu nekkoon ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam danaa wax ni su ko xaaritoon jar danaa ko am. abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi ñu dugal chaque jour.